D'accord. Professeur ñu dugg suñu vif du sujet démarrer ak actualité Covid-19 ñu gis ne fu mu toll nii feebar bi teg na fi tànkam bu baax fii ci réewu Sénégal parce que bu ñu sukkandikoo rek ci test yi nga xam ne ministère de la santé amal na ko tey mun nañoo wax na nag sur 1049 tests yi nga xam ne réalisé neen ko 75 nag ñëw neen ak benn positivité ak 37 nag buñ ko séparé mooy cas contact yi 38 ñoom nag mooy cas communautaire yi comme mun nañu wax ne mbas bi ba mu duggee ci réew mi ba tey le 2 Sénégal nag compté na ci 12237 cas yoo xam ne rek déclaré na leen positif ci feebar bi di Covid-19 7728 nag ci ñoom am neen tan ci lali hôpitaux yi nag ñu ci tëdd toll neen ci 4052 sous traitement nombre de décès yi nag ñu ngi ci 256 décès mu nekk ay chiffres yoo xam ne c'est alarmant. Absolument alarmant te xanaa di commencer rek di masaw ñi nga xam ni ñoom la feebar bi daan fekk na ni ñoo xam ne ni déjà ñàkk nañ ci seen bakkan ñu ñaan yàlla mu xare leen aljana ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi ñu leen di traité ñu ngi ñaan yàlla ñu gaaw a wér retrouver seen njaboot gi li mu gën a gaawee te li nga xam ne moom mooy lu ñuy séntu ñu jàpp ne xëy na dina ñëw wala du ñëw nit ñi di jël seeni motukaay ñu jàpp ñu ñaan yàlla ba feebar bi daal yàlla jëlee ko fi li mu gën a gaawee daal mais daal li ñu mën a wax mooy que nu ñu ko gérer moom wax dëgg yàlla du loo xam ne moo ñu gënal puisque comme li ñuy wax rek lu la bett ëpp la loxo mën la daan la fi mu ne nii lii damay dëgg ñëpp ñu bëree analyste yu bëree fan yi di naan oui réew yu bëri yow bi nga xam ne ñooñu ëpp doole même ñoom feebar bi ëpp na leen loxo ñun mais loolu dañuy il passe à côté ce n'est pas ça les gens ne sont pas honnêtes réew yi nga xam ne feebar bi dugg na ci ñoom balaa muy dugg Sénégal mooy en général réew yoo xam ne seen interaction ak Chine dafa important flux yi dafa c'est extrêmement important mooy li ci ëpp dañuy def commerce ku ne xam na ne Chine place bu am solo la ci mondialisation surtout ci wàllu commerce dañoo xam ne occidentaux yi seen entreprises yu gën a rëy dañ leen délocaliser en Chine dans pratiquement toutes les grandes provinces de la Chine donc ñoom ñooy produire moo tax Chine nekk l'atelier du monde dañuy produire ba noppi di ko jaay seeni réew yi seen bopp sans compter yeneen parties yi donc ñi boo xoolee bu baax mbas mi fi mu gën a laal après la Chine réew yi mu gën a laal yi mu jëkk a laal mooy ñu gën a am même Afrique lan moo tax Afrique du Sud ëpp mu gën a ëpp fa doole parce que Afrique du Sud ci réew yi gën a commercer ak Chine la bokk ci en Afrique déjà donc ñun nag amoon nañu temps xool nag gis na mu ngi ñëw déjà mi ngi en Chine ñu xam ko ñëw na dugg France ak Italie ak yeneen réew yi on avait vu venir donc jëluñu disposition yi ñu war a jël mais même bi mu demee ba dugg Sénégal ñi ñëpp xamoon déjà ni li ko indi mooy transport aérien bi te moo ci gën a gaaw boobu temps ay cas importé rek lañ doon wax bu soo fi dëgg cas nangam cas importé kese cas importé mooy loo xam ne jëlee nañ ko benn réew dugal ko réew mii te ñuy jël roplaan yi di ñëw donc boo demee ba nga xam loolu mais bu fekkente ni war nga mën a am na réew yu ko defoon au début après dañu dem ba naagu rek mais sinon réglé woon nañu problème Israël dafa jëloon décision tout de suite dañuy arrêté te ñooñu boo xoolee seen transport aérien ak interaction yu ñu def ak les autres pays mais moo ëpp fuuf ñun lu ñoom on a absolument rien. D'accord mais voilà. mais professeur bu ñu sukkandikoo say kàddu manquement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko wala sax wàllum prévention bi Sénégal yéex na see jóg mais mun nañoo wax ne aussi état bu Sénégal malgré disposition yi nga xam ne jëloon na ko ngir xeex lii di mbas bi population bi aussi dimbalewu ko parce que gis neen ba mu tëjee jàkk ji gis neen nu ñu koy waxee sax pression sociale bi nekk fii pression religieuse bi ñu gis ne aussi les jeunes da doon génn di défier lii nga xam ne moo nekk couvre-feu bi est-ce que la population aussi amul ci part de responsabilité. ñëpp am nañu am na loo xam ne responsabilité collective la. waaye am na tamit li ñu naan responsabilité wu état bu ñu fàtte ne même yonent yàlla yi bi leen yàlla yónnee ci nit ñi déjà di prêcher la bonne parole mais am na ñoo xam ne waxu yonent yi duggul seen nopp donc li xew mooy suñu population boo xoolee pourcentage bi nga xam ne mooy analphabète mais dafa ëpp
mais loolu rek expliqué wul situation parce que am ñoo xam ne jàng nañu xam nañu tuuti mais ñoom ñëpp bokk nañu ci li ñi doon wax nii xëy na feebar bi amul wala boog dañuy nax wala lii ak lii jaruñu c'est-à-dire que am na pédagogie boo xam ni manqué na ci communication te boo waxee ñu naan la du problème communication loolu mënuñu ko ñàkk wax boo ne ma du problème communication yow nga am maanaam kilifteef bi nga xam ne ni yàlla may na la boo ñëwee noppi di wax da ngay wax ñu lay déglu ñu xam ne yow la ñu jiital nag nga war a wax ñoo xam ne ni yéen loolu ngeen xalaat saytu ko bu baax ak ñi ci seen xel màcc boo ñëwee ñun dañ lay may nopp ba pare di la xool di la seetaan soo ñëwee nga ne nit ñi nañu tàkk masque ñu gis ci yéen ñoo xam ne dañuy dindi masque nee nañ masque da leen di étouffer te yéen a ñuy jox exemple mais loolu déjà problème la déjà soo ñu nit ñi lii garaaw na nañu tëj lépp luy jàkk yeeg église yeeg fépp nit ñi di daje nga tëj ba nga envoyé takk der ci fii ñu nekk nii à Yoff ba ñu gis nañ ñun ñëpp gis nañu imam bi nga xam ne dañ ko jàpp di ko traité maltraité te au même moment kilifa boo nga xam ne macha allah xëy na après président xëy na moo ñëw mu dem def le contraire dem à Touba dem di fa jullee vendredi aljuma mais boobu ban façon message la boo ne loolu yëpp nga maanaam nga tënk loolu yëpp def ko benn ëmb président de la république si boppam lan moo xew di këram fan yi déjà rek Marème Faye mi ngi doon organiser benn ngént ci këram loolu ñu image yaa ngi fi ani masque ak distanciation physique ak yooyu mais booy joxe exemple c'est important la pédagogie par l'exemple doone nit ñi rek def leen li ma leen di wax waaye bu leen def li may def loolu boo koy def c'est-à-dire que tu donnes raison à ñi nga xam ne ñooy topp pour naan la effectivement ñu dañuy fonto wala ñu dañuy nax pédagogie c'est important te il faut loolu manqué na bu baax ci li nga xam ne moom la ñu soxla gis naa ne fan yi ñu ngi commencé di jéem a améliorer parce que maa ngi sama collègue Lamane Mbaye di wax en général bu ministre bu Diouf docteur Diouf pare ma jàpp ne xëy na loolu c'est une bonne chose ça veut dire que quelque part ñoom dañuy bañ li leen di wax mais il commence à comprendre que quelque part lajj nañu ci communication waaye lajj nañu ci gestion globale épidémie bi déjà. Tu parles de communication ñu bëri aussi jàpp ne le président Macky Sall ak gouvernement aussi dañoo trompé wu de cible par rapport ak gestion feebar bi parce que nit yi gis nañ ne affaire bi mu ne kët na jomm rek ñoom dañoo ruer vers la distribution du riz. oui et puis ma wax la loolu lan moo ci reetaan lu Casamance di nga dem Casamance di fa distribuer riz di nga dem Fouta di leen distribuer ay macaroni dem ci dëkku séeréer yi nga di leen distribuer ay macaroni xam nga loolu dafa am loo xam ne déjà c'est un échec quoi c'est-à-dire que ñoom ki doon wax dafa bëgg ñu atteindre autosuffisance en riz en 2017 bu kooku jógee ren 2020 di distribuer riz fi nga xam ne foofu bokk na ci grenier du Sénégal le nord et le sud mais loolu kenn amatul sax loo ci wax mais c'était dans une situation exceptionnelle quand même. On a vu des pays beaucoup plus développés que le Sénégal, en l'occurrence le Brésil, mu apporter aussi de l'aide à ses populations. Ce n'est pas la même chose. Brésil, c'est un très grand pays. Brésil, Sénégal. Mais le Sénégal aussi, c'est un pays professeur. Oui, non mais mooy bokk Brésil dafa bokk ci ñu naan BRICS. BRICS yi boo jëlee léegi les pays du G7. ñoo xam ne. Sur le plan industriel ñoo fi ëpp doole boo jëlee groupe boobu ñi ngi ciy teg mooy les pays du BRICS les BRICS ay Brésil Russie Inde et tout ça la ñooñu am nañu doole donte am nañu ay problèmes c'est vrai li ñu am seen population inégalité dafa ëpp lool bi nga gis ñi am alal lool nga gis ñii de l'autre côté ñoo xam ne ñàkk nañu lool mais doo leen comparer ak Sénégal ñëpp même États-Unis am na ay distribution de vivres c'est pas ça le problème. Même en France. Mais oui mais je veux dire li ñu def fii déjà mu war a nekk exemple boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci jël jàngat mooy ñoom dañu ne tëb balay yëf yi garaaw déjà xalaat distribuer ay vivres te distribution des vivres bi si boppam déjà na plus de 3 mois. parce que ba semaine bii déjà ñu ngi doon distribuer benn commune à Dakar fii boo defee loolu alors que tëjuñu parce que en France ak ailleurs on a vraiment fermé
Sénégal loolu amul. mais il faut que est-ce que ce soit clair tamit aussi mënoon nañu permettre ñuy tëj aussi vu suñu économie bi nu mu faible. mais man su ma doon gérer du ma tëj. c'est-à-dire que fi ñu tëjee waruñu tëj fi ñu ubbee waruñu ubbi loolu mooy bi may naan lajjite bi. ñoom fi ñu ne tëb déjà bi Macky Sall di wax l'heure est grave le 23 mars bu muy wax l'heure est grave. l'heure n'était pas grave. mais on était à 79 cas. Il y avait aucun décès 79 cas ñu àgg le 11 mai. Il nous dit oui, il faut apprendre à vivre en présence du virus. Boobu on était à combien de cas? Mais c'est terrible. Loolu mooy ban façon c'est-à-dire que dem na ba mu xam ni mais ils veulent pas reconnaître que ñoom erreur la ñu def donc yow xale bu gën a ndaw sax boo ko joxee les 2 phases fermeture l'heure est grave nañu dem combat ñu ñëpp nekk leen soldat ma nekk seen général ak ñu dem combat parce que l'heure est grave. 79 cas. mais est-ce que aussi professeur ñu gisee virus bi nu mu muté wala sa virus bi nu mu résister si mois yi yëpp dans tous les pays du monde est-ce que mënuñu nangul aussi l'état bu Sénégal mënut xam carrément virus bi kañ la war a dem. wala kañ la est-ce que mënu leen nangu aussi. côté boobu